أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه القول. اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki waar Parba seen doom la seen taalibe Jabel ibnu Salih Ndiaye ñëwaat ak yéen ci yóbbulu bés bi comme ni ngeen ko amee altine ak talaata ak àllarba di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fas yéene jeexal nag première partie bi mooy gis-gisu alquran suñ ci paree nag daal di ñëw ci deuxième partie bi mooy gis-gisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu fas yéene jeexal nag tey première partie bi. kon mi ngi noonu fa tabaarakallah. Pape Cissé Pape Amina Ndiaye mooy waaju doy waar jooju ndeysaan waaye nag ku bëgg diine la ku bëgg ndeysaan ku bëgg yóbbal bi la fan sa yóbbal bi la Pape Amina kon dellu si waat nañ. Pape Amina yàlla dafa wax ci alquran soo demee ci saar bële di suratul anam dafa wax aaya bu doy waar aaya bu tiitlu aaya bu raglu aaya bu jara bàyyi xel. sun borom dafa wax naan yaa maxcharal jinni wal ins alam yaatikum rasulun minkum yuqassuuna alaykum ayaati aw yaxussuuna alaykum ayaati wa yanzuruunakum liqaa yawmikum haada qaalu shahidna ala anfusina wa xarathum alxayaata addunya wa shahiduu ala anfusihim annahum kaanu kaafiriin. yàlla ci yàlla musal. waaw sama yaay rahmatullahi la koor su ma mënoon a firi aaya bi lay ndeysaan sama yaay ju baax jooju yaay rahmatullahi la koor ak maa bëggoon nga firil ma aaya bi tey waaw wala sama papa Xaaji Malick Maodo mi ma fekk ji bunt bi papa bëggoon naa nga tojal ma aaya bi waaw bëggoon naa nga tojal ma aaya bi lool waaw ndax aaya bi dafa doy waar te nit ñi war nañ ci bàyyi xel te toujours war nañ ci di waxtaan aaya alxuraan bi nekk ci suratul anam waaw. Pape Amina yàlla dafa wax fii ne dafa ne yaa maxcharal jinni waaw yéen mboolem jinne yi wal ins ak nit ñi waaw ndax aduna yàlla ñaar ñi rek ñoo ko ca yitteel al jinn wal ins mooy nit ak jinne ndax loolu la waxoon wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun waaw kon yàlla nee na ñaar ñi ñoo ko yitteel mooy jinne ak nit ñi nee na yéen mboolem nit ñi ak jinne ñi kon bawul kenn ndax yaa mahshara la wax kon dafa généraliser waaw dafa généraliser waaw bu ne yaa mahcharal jinn wal ins yéen nit ñi ak jinne yi ñëpp na tekk déglu suñu borom ngay wax naan lan la wax. te li ci doy waar mooy xam nga soxna Daba Ñang yàlla xam nga kañ lay wax ji soxna Daba ndeysaan dégg naa ne samedi moo nekkoon anniversaire am macha allah yàlla na yàlla guddal fanam mu yàgg fi lool fa tabarakallah moom it fan si yóbbal bi la waaw soxna Daba ndeysaan la ma waxoon xaaji dembaaram rek laa lay wax yow tamit macha allah jàppal na benn at génn ci sa dund yow tamit waaw nga bàyyi ci xel benn at génn ci sa dund waaw yàlla nga dund téeméer at ak fukk ak juróom barke alxuraan ànd ko wér ñang baalo fa tabarakallah suñu jarbaat waaw soxna Daba xam nga yàlla kañ lay wax lii lu tax mu doy waar mooy dafay mel ni médecin après la mort yàlla balaa moo wax li day bàyyi ba yowmal xiyaam jot ba mu wàcc jant bi ba ñëpp tiit mu ne yaa maxsaral jinn wal ins yéen nit ñi ak jinne ñëpp na tekk waaw ñëpp na tekk di déglu mu ne alam yaatikum rasulun minkum xanaa yónni mu woon yéen ci yéen ay ndaw xam nga li gën a doy waar soxna Koro li gën a doy waar mooy nit ku lay xas te munoo fay waaw ndeysaan góor war na bañ loolu nit ku lay yedd te munoo wax waaw ndeysaan baatu yaa tooñ góor da ko daan bañ waaw ndeysaan ñu yow ma xiyaam ñëpp toog ne tirim yàlla ne ay waay xanaa yónni mu woon ay ndaw ci yéen waaw alam yaatikum rasulun minkum yaxusuuna alaykum ayaati xanaa yónni ma woon ay nit ñu ñëw di leen waar sama aay yi waaw daal di tourné jàkkaarloog waa Arparba na leen yéen waa Arparba alam yaatikum papa Maodo Ndiaye minkum ndeysaan alam yaatikum ndax dikkale lu woon xaaji Maodo Ndiaye minkum ci yéen waaw yaxusu ayaat yi boobaa yaxus doo wax yaxusuuna de ndax moo la comme papa Maodo laay jël da nga naan yaxusu waaw
daal di indi mufrad bi troisième personne du singulier ndax yaxusuuna troisième personne du pluriel la soxna Korka ndax yonent yi moo tax c'est en pluriel waaye su ma koy tekki pour nga dégg ko dama naan yàlla daf ne ay yéen waa Njaañ Farba alam yaatiikum xanaa dikkul li leen woon ñu ne kan mun a rasulun ndaw ban xaaji Malick Maodo ndeysaan yaxus mu leen nettalil ayaati aleykum ayaati xanaa papa xaaji Malick Maodo Ndiaye mi ne ñëwutoon yéen di leen jàngal waaw ndeysaan waar par bu na ko waawaw ankay mu ne xanaa bokk wala bokk xanaa Seyda rahmatullahi la ko daawut wax mu ne ankay daana wax de ndeysaan borom kàddu yu rafet yi borom xam-xam bu sell bi daana wax de waaw mu ne xanaa Abdoul Aziz Naar ñëwutoon ci yéen daan wax ndeysaan ñëpp yëngal suñu bopp na ko waaw ana imam Babacar Si la daawul wax wala imam Assane Si la léeg-léeg daawul ñëw ñu ne ankay ndeysaan yàlla ne ba pare nag wa yunzirunakum liqaa yawmikum haada daaneel leen fàttali ne bés bii dina mas a ñëw ndax xaaji Malick Maodo daaw leen ko wax waa par bi yëpp ne ankay daanañu ko wax de ndeysaan Coro Sow yëngal boobu ne daanañu ko wax de ndeysaan Coro Sow Pape Amine wax dëgg yàlla yaa rahmatullahi la ko daana wax de ñun koy xanaa mi ngi waaye daana wax de yàlla kenn mësu koo gis ndeysaan bés bi yàlla lii la ñuy wax lii la ñuy xas ndeysaan nga dégg gars yi naan yàlla ñu ci yàlla musal ci ñuy tontu loolu xaalu ñu ne shahidna ala anfusina ñun ñëpp d'accord nañ ne wax dëgg yàlla ne yabaloon nga ay ndaw ñu ñëw ñun duñu waar dañu jàngal bés bi dañu jàngal ne bés bi dinañ mas a dajeeg yow te bés bi dina mas a métti dëgg yàlla gars yi jàngale nañ ko de suñu borom gars yi jàngale nañ ko de léegi nag yàlla ne waa léegi lu tax topp leen lañ leen waxoon lu tax lañ leen doon jàngal defu leen ko woon waaw lu tax la Papa Hadj Malick Maodo daan wax bu dëgg bëti daaw leen ko jëfe lu tax la yaa Seyda rahmatullahi la ko daan wax daaw leen ko jëfe waaw ndeysaan yonent yi la yàlla di wax nag waaye comme yonent dafa sori ci ñun pour nga gën koo dégg ma indi la misaal boobu lu tax loolu nag léegi pourquoi yàlla daal di poser question pourquoi lu tax ndeysaan yàlla nañ ci yàlla musal dégg la gaa yi tontu wa gharrahumul xayaatu dunya rek waaw ndeysaan xanaa adduna bi moo ñëw rek war ñu dem trahir ñi moo ñu jaar leen fi ñu jaar fa yàlla na kon adduna bi moo leen nax na wallahi yàlla suñu borom ndeysaan adduna bi moo ñu war rek waaw adduna bi moo ñu war yàlla na comme noonu la demee shahidu ala anfusihim annahum kaanu kaafirin yàlla ci yàlla musal nee na ñiy def jëfay jikko ji mooy jikkoy yéeféer yi te ñun xam ngeen fu ñu jëm mooy safara lañ jëm yàlla ci yàlla musal kon mbokki ni ñu bàyyi xel bu ñu nangu mukk ëllëg buñ taxee ci kanam yàlla du ñu xas waaw mu ngi noonu fa tabaarakallaahu te bokk na ci yàlla lim ñuy xasee ndeysaan nañu da ngeen adduna bi moo leen nax waaw mu ana seen maam diw ndeysaan dem na ana seen maam diw xoolal rek ndeysaan keroog ndeysaan bi suñuy yaay Lobé Njaay suñu mat di sang soxna maram waaw xoolal loolu doom boo jur naka ak moom ay atiat tey nga tiim ko di sang ndeysaan xoolal loolu waaw nga sang ko mun a laaj foo ko tourné wul du fa jëm waaw ndeysaan te sang bi nag ndeysaan li muy métti xam nga lu ko gën a garaaw waaw Pape Cissé xam nga lu gën a garaaw sang bi mooy boo koy muur waaw ndeysaan suñuy yaay Lobé Njaay ndeysaan tiim doomam ndeysaan di ko muur di laxas te laajal ñuy sang néew bi ci gën a métti mooy keroog bis booy muur kanam gi ba war a tàqali ko kanam gi waaw ndax yaa ngi jàkkaarloo moom di ko xool mën nga muur yaram bi ndax yaram bi daawoo ko gis même bu fekkee génn àdduna sax yaram bi doo ko gis waaye xar kanam bi ngay jàkkaarloog tey nga di ko muur di ko takk yàlla nee na yéen xanaa da ngeen a cuune waaw yow nga nekk ak nit di lekk ak moom di naan ak moom tey ngay jàpp kanam nga di wiitaar di takk waaw di takk di sànq bëri waaw xoolal kooku nga jékki-jékki ñëw acca ca sëg yi la jëm ca armée la te nit ki loo ko bëgg-bëgg waaw loo ko bëgg-bëgg moo xam góor gi la ak loo ko aimé di ko woowee moo namu rek ma chérie loo ko bëgg-bëgg ndeysaan wallaay ndeysaan bu génne àdduna da ngay jooy ba sonn waaye balaa nga am jàmm ñu génn ko kër gi bu génn kër gi doo nekk ak moom wallaay ndeysaan seetal loolu waaw wallaay ndeysaan ngeen baal ma damay jàngal rek waaye xoolal rek soxna Kiné fa tabaarakalla li may bëgg ndeysaan li may bëgg xam naa tey jii buñ na ko dewat jabel dee na ndeysaan dana jooy ba sonn waaye balaa moo am jàmm ñu génne ma kër gi waaw ñu génne ma lal bi ke dootu ko bokk ak man ak li mu may jooy ndeysaan moo tax loolu jar na bàyyi xel kon fa tabaarakalla ñu wàcce foofu suñu kàddu te bàyyi xel suñu borom li ñu waxoon suñu borom nee na rabbana atina fi dunya xasanata wa fil axira xasanata wa qina azaban naar nee na daal kuy ñaan na nga ñaan àdduna ak alaxira fa tabarakallahu ndax ñaari ñoo fi nekk kon incha allah bu subaak jàmm incha allah ñu ñëw ak yéen nag ci gis-gisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf ay mbokk yi ànd rek a neex nu fanaan jàmm asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu